gars yi pièce bi ñuy joué ci lan lay wax. jéggal ñu wax ci tubaab. pardonner. ak ban. excuser. excuse. indi leen beneen mot bi ma xool. déedéet comme léegi suñu seetaanee pièce bi après ngeen wax ma ci lan lañ joué c'est bon comme ñu def 1 2 3 jëf la ñu dem aja. kii maanaam sa caméra pour tor mu takkar naa se ba mel ne téeméeri yamb si benn caaya ay ca dëgg xalik kor laa koy dugalee mu ma jaaba ay sa ay wa ay wa ay sa wér bi jàll ci ñoom dégg fo ko dégg moom nga mën fecc nee naa la dafa mën li muy def bu mu feccee rek keke dafay daal di jeex nee naa la moom mooy ajaar moom kenn du moom ay waay ndeysaan ay waay jëloon ko ndeysaan ay waay tàcc leen waay tàcc leen waay ndeysaan ajaar ko moo gis nga xanaa déggoo ko la si église bi. Dj yaa seytaane man sama yoon si loolu. ah ok yow sa yoon nekku ci mais man sama yoon mi ngi ci. yow ñoom ñoo la fay wala man maa la fay. léegi après ñoom yow yaa ma fay waaye église bi bu mu xasee ba seen kolos bi du ma taalaat soo bi te ñoom seen. Dj di nga taal soo bi animer ma damaa invité ñoom Bala ñoom Aji Gawsu te Gawsu te maa war a woy nag lu leer laa la wax xam bi dama si. loolu moom sama yoon nekku ci xam nga daay way xam nga tur la way waaye bala ñu laa way mais bi daay. léegi débarrassé say bagages yóbbu ma te jox ma sama avance. sama avance. mën naa débarrassé. waa génn si ma génn. waaw waaw. moo déggee. Dj fay na son bi. waaw. Dj nee na animé wul. très bien mu ngi ci kaw seen bés bu pareegul. ci ginnaaw. su dëgg nga nekk. wuy ma. gisee kii dëgg la nekk. gis nga muy yow muy man. lu mu doon def ba déglu note bi dañ koy bàyyi dem julli. kon moom mi bu tee day fay ndax mel moom la dëgg. ndax fi ñu doon jamono yi toll na ko xam ne kenn ku ne koy numal ko mu ci wàllum diine muy ci wàllum tere muy ci wàllum aada. ci biir nit lépp loo bëgg na nga koy numal bu dee sax daa fekk nga bëgg na ko nga ko ah waaw kenn koo nga bëgg ah waaw nga bëgg a doon kay. top coupé lan moo xew fii lan moo xew fii lan moo fi xew fii ban problème moo fi am. lan moo xew fii Dj bi dafa fay sooy kii dafa fay xaalisam ndax Palestine top top lan moo xew fii. Papa nga ne
waaw jërëjëf dañuy faral di gis suñu ay xew bu amee boo déggee nodd rek dañuy fay animation bi waaye léegi lan moo tax bu ñu déggee cloche bu ñu fay sono bi et que le DJ il a parfaitement raison que ne cloche bi ak jàkk bi daanaka c'est la même chose ñii la dañuy jaamu yàlla ñii dañuy jaamu yàlla donc bu ñu xasee ba dégg cloche bi war nañu mën a toog ba ñooñu ñu def seen prière ba pare après ñu doogay reprendre. merci beaucoup mais en fait ñaari question laay laaj Pape yi dégg ngeen ko mu wax lan la wax nee na ah non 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 attends non non daf yàlla ñu nangoon ah ñëwal. waaw nii xam naa ne bu defee bu dee jàkk ji nodd bi suñu anam dañu koy arrêté. maanaam moom loolu lan la ci wund li ma bëggoon ku nekk ñu nangoo la sa diine quoi. kenn ku nekk ñu nangoo la sa diine. dialogue islamo-chrétien. ku nekk la nga bëgg di kenn ku nekk ñu nangul la sa. ñu nangul la sa. ñu nangul la sa ngëm. la nga Ousmane. salaamaaleykum nuyu waa naa rek maa ngi tudd Ousmane dafa am lu ma dàq si li muy wax nii borom ñaari kii nan nga ko nangu respecté diine nangu ko ku nekk ñu nangu ko ngëm-ngëmam diine waaw Adam ak Adam tur yi waruñu ko nangu léegi gars yi est-ce que ñàkk a nangulante dina jur jàmm ci dëkk ñàkk a nangulante dina jur jàmm ci dëkk comme lan mooy suñu devoir ñun ñëpp ñu nangulante mooy ñu nangulante ci diine nangulante ci tarixa nangulante ci ngëm-ngëm cosaan ak aada waaye nag borom ñaari tur yi mënuñ ko nangulante xam nga la moo tax du benn diine bu nekk suñu réew bu ko daganal du benn diine beneen it du suñu charte réew it daganulu ko moo tax loolu mënuñ ko nangul nit fa la wax ci fayee comme léegi est-ce que lii maanaam lan lay wane fii lii comme thème bi lan la exact li nga wane lan la mooy man njaago la mooy lan la la télé la tolérance loolu moo war a jiitu ci ñun ñëpp kenn ku nekk nga bàyyi xel ni man da nga war a nangul sa morom li mu gëm war a ñun xaw maanaam nëbba nan laa ko mën a xeet dindi leen ay ayib waaw dañu war a nëbbalante suñu ayib nit ki su la defee lu bon nga daal di ko koy nëbbal su la defee lu wax nga daal di ko koy waneel ba ñëpp dégg ko comme nag juste rek message boobu rek leen bëggoon lancer moom mooy mu ngi nangulante kenn ku nekk lu mu gëm nañ ko ko nangul loolu dina tax jàmm am ci réew dëkk yu bëri su amee coow wala moom xeex ñàkk nangulante rek moom moo ko waral comme nag situation yi ñu toll nii comme nañ leen nangulante na jiit nag ci ñun artistes comédiens yi di éveiller gars yi pour au moins ñu xam ni dañoo war a nangulante kenn ku nekk ci diineem ci ngëmam ci cosaanam ak aadam ak xeet surtout ak xeet bu mu bokk ñu bañ a boppigante kenn ku nekk di bopp sa morom di yaakaar ne sa xeet moom moo gën beneen xeet bi jàppal ne sa xeet bu mu baaxee rek lu mu noonu la baaxee rek noonu la beneen xeet bi baaxee kon nag lii moo nekkoon en fait li ñu bëggoon a wane rek ci benn tableau pour ñu waxtaanee ko comme temps bi nga xam dañoo war a dem fële comme mën nañ dem ñu dem préparer ji pour préparer séminaire bi merci beaucoup gars yi jaajëf